Oui, salam gars yi, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Oui, Bara Crypto la pour seen format donc ñu ngi wax daal leen jàmm si suñu compte TikTok bu bees bi donc ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci bon like partager aussi vidéo yi voilà léegi crypto monnaie yi pour nga utiliser ko mën nga am plateforme bu ci mel ni Binance mooy plateforme bi voilà moom nag dafa nekk plateforme boo xam ne si y a plus de 150 000 utilisateurs yoo xam ne si dañ koy utiliser léegi nag ak application bi ci ngay mën a jëndee ay crypto monnaie investir ci ay crypto monnaie ak plateforme bii nii mën nga jëndee ay crypto monnaie par Wave Orange Money Ecobank ba même ak sa carte Visa moo xam Free Mastercard wala bu mu ci mën di doon en tout cas ak Binance gën na yombal affaire yi léegi nag comme ni nga ko gisee nii li nga gis ñu défilé nii ce sont juste des crypto monnaies en tendance vraiment donc dañ xaar ñu def bon petite vidéo rek pour expliquer